ren jii ak kër gi tey bu neex danan yow ay waaw li fàttali ni xoolal dafa am lu ma la bëgg a wax ci kër gi ku ñaan ay élevage xaw ma élément am tubaab la tubaab bu rafet kay waaw xoolal mooy kii di mooy paa bu njool bi rek te dof te bëti man la bëti looy rek waaw pa yooyu noonu laa fi doxoon keroog waa kay mooy paa yi nga doon nokk fii dégg naa damaa ñëw ñu ma koy wax waaye bàyyi ma ñëw man li leen sa waay moo ma invité mbaxal ñu ne ma doo fi liggéey mbaxal waa kay très bien muy paa moom léegi daa dem ci américain yi mooy dëkk yi rafet yi rek dëkk yi dàq mbàkke yi rek xam nga ko léegi après mu dem fa rek daal fay ëmbal benn tubaab ñi mu ëmbal ko après ñu doom ja ñëw ànd ak paa bu gàtt bi mooy kooku noonu nag dafa la kaa bëgg a may doomu mooy baa bi mu dem kii foofu man nga ma waaw tubaab la de waa kay bëgg de waaw wala mu toog noonu kay ndéem bu la def waaw def nga affaire yi de waaw sett day gala daal wala yaa ngi gis nii gaawal léegi yow bu salee tranquille accélération laa wax ay français la dégg da ngay xaar may wax ak moom français bu le séeréer la les bëgg la yow comme ma jox la ko nga napp ko après ñu naan rek léegi baal ma doxalal sama bopp yow daal yow sa waay baal ma doxalal sama bopp comme que mënoo maa may gone gi tiima tiyelem pour moi te quoi élément les reetaan rek les reetaan yu bëri nee na c'est dugg ko moom ok il faut pas que je rie ne commencé na donc kay sa waay ni affaire yi comme commencé naa vous compliqué êtes trop drôle mooy ay avion yi naaw ci kaw asamaan si moom moo ko fi wàccee rek lay wax moom da ngaa am ay vol avion yu war a ñëw fii wala attends c'est ton copain ah c'est ton copain c'est ton copine kii di ay copine ki kinaara de yow nit nga nit moom mu ne yow ba xam copine nga man la booy séeréel ah ok tu te nommes Boy Séeréer waaw voilà booy séeréel ok yow li ngay waxee da koy dawloo de ay yooyu la koy dawloo de maa ngi jugee ba dégg ba ok voilà ma ñëw fi kii saa xarit la voilà pourquoi pas c'est ton copain dinaa ko nokk nag doo ko nokk yow la ñaar séeréer wuy ma séeréero wa nokk de amu fi de ka séeréer la jaaxal baa xay de maa la gën a dégg séeréer de ka séeréer la jaaxal baa xay de la ka séeréer la jaaxal baa xay de non bu faaxa man damay duur rek man chaque jour damay duur waaw ça c'est qui lui c'est ah c'est qui lui non di liwi de déedéet yéen booy séeréer naan ay liwi kii di liwi de yow xam nga dinaa la nokk yow mënoo maa dig gone gi ba pare digaat ko pawaat li muy digg déedéet kii mooy bàyyam kii mooy bàyyi mbeng mooy bàyyi tubaab bii dafa la kaa bëgg a may soo nangoo rek ma may la illa la mun ma jaxase de ñamal kay kon kay yaay sama goro yow yaay sama goro yaa bëgg a doon sama goro yow yaa ko bëgg yow yaay sama goro yow yaa bëgg a doon sama goro ndax nangu naa wala nangu ma yéen man dama la koy may nga naan ko ay golo ay dàngin ku nekk nga wax sa morom golo bàyyi lekk laa naan yow chaque jour ay problème rek nga may jural si kër gi di nga génn nday kër gi nag ak yow sa ndey de ak yow it sa ndey de yow it nga génn ndey kër waaw wuy ma ñu sal jug yow kii mu doon sama goro nga ngay très bien waaw ñu sal jug dugal ñu sax ñamal ko yow nag bu la leeree ni gone gi di ma ko may forcé rek muy sa jëm gone gi jëm bu ko may de bu ko may gat soo ko may da koy ëmbal ay saako doom bu ko may de kii ay goromoo rek lay wax doomu raam la kay doomu raam la ay goromoo rek lay wax ay kii waaw waaw kay waaw nañu wax ci gone gi nañu wax ci gone gi nan gone gi nañ ci wax ah yow tamit nag ah fessé nag mënu ko de
kii la projet la rek. projet la kay waaye nañ dëgg projet projet annulé la